aca mesdames yéen a ngi si micro Keur Massar point info ñu gis leen tey fii si manifestation mën nga xam lan moo waral seen tawaay fii. voilà dañu fi war a ñëw vraiment en tant que jigéen en tant que femme parce que tey Keur Massar ñun ñoo ko moom dañu war a jóg dañu war a xeex Keur Massar tey nu mu mel tey baaxul tey boo xoolee tey y a le problème des inondations aujourd'hui y a le maire Moustapha Mbengue il est incompétent il doit partir aujourd'hui il est l'heure la jeunesse doit se lever nañu jóg pour dire non à ce maire dictateur à ce maire aujourd'hui qui amène des gouries pour nous barrer la route mais ça ne passera pas on va se battre jusqu'au bout. Ce maire qui est très incompétent. On a droit à un cadre de vie. On a droit à un cadre de vie. Keur Massar étouffe et Keur Massar n'a pas d'espace de loisirs. Les jeunes n'ont pas de terrain. Keur Massar n'a pas de garage. Keur Massar amul dara. Mais bi lañu abal. Comme li ngay waxe ça n'a pas ça va pas. Ça n'a pas ça va pas. Tey nee nañ déet suba lañ ne déet. Fii ba ëllëg lañ ne déet. Keur Massar ñoo ko moom donc maire bi na xam ne Keur Massar ñun ñoo ko moom moomuñu maire bi moomuñu donc Keur Massar dañoo bëgg président de la République nga ñëw gëstu Keur Massar c'est bon ñu am département mais balaa département na Keur Massar am ay gendarmerie na Keur Massar ay police partout et c'est le début du commencement on va plus accepter que ce maire vienne nous mettre des marchés en face de l'église loolu fan lañ ko gis amul fenn Sénégal Keur Massar rek la am benn soi-disant maire Moustapha Mbengue moo ko fi bëgg a def loolu duñ ko nangu tey la ñuy wax déet suba ñu ne déet waaw Keur Massar ñun ñoo ko moom Moustapha Mbengue moomu ko loolu lañ bëggoon wax tey. waaw parce que xam nga comme ni ko booy waxee lii acte citoyen la anarchie bi am Keur Massar ñëpp xam nañ ko ñëpp yëg nañ ko aussi donc ñëpp ñoo koy dund donc on est là aujourd'hui pour soutenir la jeunesse massaroise on est là aussi pour réclamer suñu cri de cœur que ne li ñuy dund ñëpp ñoo koy dund donc amul coloration politique amul dara ñun ñëpp ñooy dund métier bi voilà moo tax ñu teew fi. ok jërëjëf merci. dañuy ndox